di leen jaajëfal mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun Johnson 221 mbokk yi des koy door ak di gën a fës fële ca bitim réew. Edson Arantes do Nascimento ñu gën ko xam ci Pelé daal dina fi bawoo ginnaaw boo amee 82 ans. média yu bëri nekk ca bitim réew daal di nañ ci dellu ci bu baax. presse brésilienne bi daal di nañ koy rendre hommage bokk na ci média bi di Extra xëy titré sobrement Pelé def ko en noir et blanc. beneen média itam nekk foofu la ca Brésil di O Dia xëy di tàggatoo ak Pelé nankay pour toujours le roi Pelé. daanaka média yëpp ñoo titré li ni mel. ñu demandi fële ca Angleterre Daily Mail xëy di dàkkantele kii di Pelé naan koy the best tu es le meilleur. Italie La Gazzetta des sa ginnaaw moom dellu ci ne bu baax ci carrière Pelé def taxaw celu bu baax ci carrière Pelé. le roi est mort Corriere nekk fële ci Italie xëy def li ni mel. média bi di AS nekk foofu ci Espagne génn feneen di wane tànku Pelé di ko mettre à l'honneur ak 1000 buts yu mu jot a dugal. journal bi di l'équipe nekk foofu la ca France xëy titré naan Pelé il était un roi daal di ne dellu ci bu baax moom itam ci jaar-jaaru Pelé. Olympique de Marseille démb ci seen dongante bi doon dox seen digganteeg Toulouse am nañ ci ndam lu yaa juróom benn bal ci benn.